moo ay parents ne leen seen doom dugal leen ko cours renforcement parce que qualité bi muy am baaxul waaye bu fekkee nag jël nañ seen doom jox ko oustaz bi buñ ko fayee 1000 francs sax nee nañ dafa bari te pourtant li ñuy def ci xale bi nga xamante ni mi ngi jàng français war nañ ko mën a def lu ko raw ci kii jàng alxuraan ndax kat doy na sëkk nga am jenn doom yoo xamante ni mën na jàng tey jii da ngay gis benn xale bu jàng wal asri innal insaana lafii xusr ba mu jeex xale boobu amul sax lu mat juróomi at nga fexe ba def ci boppam wal asri ba mu mën koo tari tey booy juróom woowu nga xamante ni fexe nga ba doomam jooju wal asri dugg ci boppam ndax mën na laa fay loolu mënu ko kon importance bi nga xamante ni am ngeen ko ci diine seen valeur boobu impliqué leen ko ci seeni doom xam ni jigéen mooy jigéen parce que lu baax ci jigéen lay jaar yàlla yemulul kenn mu tëb wàcc rek te jaarul ci jigéen jenn jigéen rek moo fi am doom te amul borom kër muy soxna Mariama te muy yaay yonent yàlla Isa moom dafa génnoon këram génn ay mbokkam dem ca àll ba ne day wéetal yàlla ba yàlla may ko doom bu amul wuyu nga xamante ni Seydina Jibril moo indi ruu gi ëpp ko ci moom dogal sama ba ca moom mu aj ay sëram doon dugg ci ndox mi bi muy aj ay sëram di dugg ci ndox mi foofu la ko Seydina Jibril ëpp ruuga mu dugg maanaam ëmb boo xamante ni mën nañu wax ni benn saala benn waxtu ci la ëmb ci la aussi maanaam ba bi muy am doom mu sonn moo waraloon yàlla naan ko wittal ci tàndarma ji tey lekk moo waral jigéen bu tolloo foofu ñu naan ko day witt tàndarma te di ko lekk nga xamante ni bii mu delloo ci dëkkam dañ ko tuumaal ne Mariama moo fi indi lu kenn musta am ndax moo am doom joo xamante ni amul baay yàlla ne doom ji seetalal sa wéjur liir bu tooy xepp wax ni man ak yonent laa bu yàlla yónni ma jaaree ko ci Sayyidatuna Mariama kon nu xam ni jigéen moo am importance boobu kon nag ñu bàyyi waat ko xel di impliqué valeur yooyu ci suñuy doom parce que ñun kat dem nañ ba roy tubaab yi ba dàqati leen tey boo xoolee bi nga xamante ni moo xew ci réseaux sociaux yi te banal ay xale yu ndaw ñu leen di wodduloo seeni awra di feeñ ñu leen di def loolu ne di ko publier di ci bég ofantal te pourtant seeni doom ñu ngi fi di tari am na ci ñoo xam bu ñu ñëwee dañ naan la damaa yàkkamti dama am fu may dem fexeel ba sama doom tari mais oustaz bi ko yor 365 jours benn bis yow mënoo koo toogal oustaz bi te da ngay gis koo xamante ni indi na doom joo xamante ni mënut a wax damay saw mënut a wax dara te daf koo indi bu oustaz bi dee mënut a jàll mu ne daara ji dañoo soof te pourtant oustaz bi dana ci nekk di ci jéem kéem talaay kàttanam waaye bés bu amee juróom-ñaari at mu nangu ko ci loxol oustaz bi yóbbu ko ci école français bi daañu ne ko sama doom nag day jàng français amatul jotu jàng ci daara pourtant kon yow bi nga tëlee te sa doom toll ci foo xamante ni yàq lay def da nga koo indil oustaz kon yow yàq boobu mu doon yàq sa kër moo tax nga ko doon dawale ñëw jox oustaz bi mu demee nag ba war a am importance su xam lan mooy alxuraan ndax moo jëkk ci dënnam nga nangu ko ci oustaz boobu yóbbu ko ci école français pourtant nit jàng na ba mokkal alxuraan dem ci école français bi raw ña fa nekkoon ba am doctorat si jiite ay nit tam buñ ko tëralee kaamil mu wàcce ko te luñ wax ci français bi mu tontu leen ñun ñii toog nii di wax ñun jàng ñu lenn lu dul alxuraan bi ñu am juróomi at lañ ñëw ci daara ji ba bi ñu mujjee gis sëñ Mouhamadou ci lañ wàcc ci loxo jàng nañ alxuraan am nañu métier bu dee français mosuñu cee toog mosuñu ko cee wax waaye amul lu ñu ci nit mën a bindal luñ ko mën a wax lii la amul lu ñu ci nit mën a wax ba duñ ko wax lii la te mosuñu ko jàng alxuraan doo ko def suñu dëkk kon importance boobu ngeen am ci diine kon gën leen a jëlaat valeur yooyu leen alxuraan jox impliqué waat ko seen doom yi bu baax a baax a baax loolu daa mun doon a ñàkk ngir saar wi nga xamante ni moom la juga tari léegi muy sóoratu Nisaa te yàlla jox leen ci cër boobu bi mu yeggee ci aaya yi nga xamante ni dafay wax ak yéen ci yàlla bi muy wax masna wa sulaasa wa rubaa ba waahidatan nag la mujjee benn la mujjee yàlla dina takk leen ci jigéen ñi ñaar ñett ñeent waaye benn nag la mujjee te pourtant jigéen doo utal wujju mu met fay mbaa mu gedd ne bi may nekk ci kër gi baaxutul te pourtant yàlla bi muy wax ak yéen jox leen ci gën ci saar woowu da leen cee wax ne lii ak lii ak lii kon nañu jëlaat jikko yi nga xamante ni mooy jikkoy gaa yu baax ya nañu roy ñun am nañ ay référence
am nañ ay référence yoo xamante ni ñi ngi fi am nañ Maam Jaara am nañ Fawade Wele am nañ ñooñu nañu jël jigéen ñooñu def leen ay référence waaye tey boo xoolee valeur yi ñuy bëgg impliqué suñuy doom mooy ay Beyoncé ay ñooñu nga xamante ni bu ñu taxawee dañuy summeeku wane seeni awra loolu la ñuy jàngal suñuy doom tey amul xale booy jox téléphone tudd dugg TikTok xamul nañ la xam nañ koy manipuler kon ñu ngi impliqué suñuy doom ci loo xamante ni mooy dem ba mëntu ko tubaab bi nga xamante ni defaroon na tablette di ko jox doomam bi muy nekk xale dem na ba léegi jamono ji mi ngi koy tere di wax ni baaxatul ci santé wu xale bi te ñun suñuy doom bu ñu amee benn at ñaar suñ ay téléphone lañ leen di jox moom la ñuy fooye buñ leen yóbbee ci daara ji ñu sonal oustaz bu oustaz defee la mu mën ba mu toll ci juróom-ñaari at ñu nangu ko dem jox ko école français ne amatul jotu oustaz kon nag ñu bàyyiwaat ko xel saar woowu nag muy saaru jigéen ñi ñoom amoon nañ ci benn wooy balaa ma yëggale ci kii bi waaye nu siyaare bu baax leeru sang Mbàkke bii toog di Serigne Abdoulaye Mbàkke moom Serigne Cheikh Oumy Mbàkke moom Cheikh Modou Fadal Mbàkke Mbàkke bala noonu lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla sa borom guddal sa fan yoneel say cër bu baax di nga ànd ak Serigne Salim di jaayam di ak ñi ma àndal ñëpp waaye Serigne Cheikh Oumy moomu sa waajur ba ak ki nu jàngal ñoom ñaar bokkoon nañ jenn daara ju doon jàngee mu nekkoon wëllëreem nekkoon xaritam ba bi muy wàññeeku bi ko Serigne Cheikh Oumy yëgee def ni def loo ma leen ci dara càngaay la nga xamante ni moo koy càng man maa ko yëkkati joxe ko yónneel ñu ko foofu ca bàq ya na ngeen ma ko defal bu ci kenn def dërëmam mën naa ko def kon nag boo teewee tey ci jotaay bi Serigne Ousmane di ko def di doomam ay doomi Serigne Cheikh Oumy kóllëre boobu seen bàyyi amoon yàlla ngeen ko am te yàlla ko am dara jëy Cheikh Kat bu ko defee ngeen yëkkati woy woowu bu ngeen noppee ñu wéy jigéen tey laay sigil jigéen ana kan mooy jigéen mooy ku ñëpp tuutal mooy ku ñëpp tàggat di leen jàngal am na ku ñuy wax Ibrahima ci la bokk ak Mouhamed Sy seen wajur mooy soxna Fatou Ndiaye ñoom depuis temps xale ba tey ñu ngi fi ci daara ji dañuy fanaan fii la ñuy jàngee lépp man xale yi xam naa ne dama leen di gëstu lu bari lu ngeen mën a dégg lu ngeen mën a gis xamal ne si Ousmane yi moom ci daara ñun ñii kenn mënu ñoo téye 3 heures de temps bi toog Ousmane boo xëyee 9 heures 8 heures lay toog ci daara ji ba 11 heures gone yi génn ndékk te coono bi lépp lay daj ci xale yi. fi la ñuy dëkkee fi la ñuy añee fi la ñuy reeree laaju kenn dara li mu nekk nii man daal yitte ji mu am nii ba lii am tey jii sax taw bi loolu yitte la dafa nekk ci yitte ak farlu ak jom yitte ak farlu jom nag Sëñ Tuubaa ko jàngale Sëñ Tuubaa dane yitte mooy da ngay fekk loo xam ne ñëpp dañ naan daa jafe ndax man mii ba may nelaw nekk sama néeg ay 9 heures pour man conférence bi doo am waaye yitte moo tax digga ma sëñ Juba nii maanaam ba conférence bi am loolu yitte la farlu gi mooy li mu taa laaj temps financement ak coono daf ko lépp da ko cee def jom gi mooy métti na waaye da koo muñ moo tax yéen ñu jël seen njaboot jox ko Sëñ Ousmane nii man Ibrahima Dramé maa ci xam lu leer nañ dama bëgg mbooleem ñi nekk Pikine xam ne man maay wax damaa xam lu ci daara ndax ñoo bokk doon ay doomi daara li mu nekk da koo ñeme tam mën na ko te xam na ko te am na ci yitte fajar lay jóg ñëw toppatoo xale yi man damay doxal dégg xale yi jàng fajar bi fii dama ci xam lu leer nañ lu ngeen mën a dégg loolu moo am ci lii mu nekk nag mooy loolu Sëñ Tuubaa dani kantil kitaabu wal hadiis wal adab laa jëmoo fi datin wala jëmoo wasarab leneen di fi des yëpp dajale ay alal ak ay koppar ak yooyu Sëñ Tuubaa dane man ci alxuraan mooy sama koppar foor loolu man sama bàyyi waxul ko sama maam Sëñ Tuubaa ko wax moo ne kantil kitaabi wal hadiis wal adab ne téere suñu borom bi mooy koppar foor ak hadiis moom ci loolu la nekk day jàngal xale yi te xale yi bu ñuy jàngee man alxuraan bi noonu la ñuy jàngee mbindam Sëñ Tuubaa di ko dégg mu nekk seen bopp man léeg-léeg ma toog ñaari fan ñett du ma fi ñëw waaye loo gëj a gis xale yi sax daal leen génn fii seen nekkee seen ndox ma dal yàlla saa borom seen jéggal ak jërëm leen waaye liggéey bi wàcc na ci moom man damay bañ di ko cat moom ak ay rakkam waaye muy góorgóorlu lim man lu mu man mu ngi koy góorgóorlu muy guddi muy bëccëg yéen xam ngeen yéen ñi ñëw gannaaw timis bu timis jotee ba gee da koy toog dëgg nekk ci lu bàyyam nekkoon
yor kurusam di jaamu yàlla xale yi toog di jàng nekk ci gannaawam mu jiite leen kon loolu ngeen xam ko yóbbaale ko te ngeen ñaanal ko nag suñu borom bu doon aw fanam may ko wér suñu borom musal ko ci ayu làmmeñ ay bët musal ko ci ay pexe te day mucc ndax ñun xam leen lu ñuy wax lu mu doon Sëñ Tuubaa maanaam moo ko liggéey loo Sëñ Tuubaa da ne képp ku nekk ci alxuraan yaa ma lëg yow yaay ki nga xamante ni maa la liggéey loo loolu Sëñ Tuubaa ko wax buñ ko duggoon fii ba suma du jeex boo demee ci matal conseil Sëñ Tuubaa noonu lay wax boo demee ci mooy tënk yu gàtt yi fa lay wax al yum ne wala yu suba xeeru sotti bi loolu alxuraan moo ko tax a jóg kon yéen parents yi élèves yi da ngeen jàppale Sëñ Ousmane bu baax maanaam Sëñ Ousmane nag bul wax dara gis nga borom kooki daan na wax ne lu ma waay defal léegi bu samay dongo màggee ndax sëriñ Mbour fa la bàyyi ko yéen ko yi nekk ci daara bi da ngeen màggawaale kii mooy seen kilifa ñoom sëñ Yuga ñii sëñ Mahmadal mooy seen sëriñ daal mooy seen sëriñ waaye yéen ñii sëñ Touba sëriñ Ousmane bi na leen boole mu dem ci yéen alxuraan bu ngeen génnee fi yow Yuga mii doon tari mu Yuga kenn moom tari bi macha allah yéen ñëpp da ngeen xam ne sëñ Ousmane bi da ngeen ko taxaw ndax da ngeen lépp lu ngeen ko defal ci alxuraan sëñ Touba ngeen ko defal léegi bu gën a gaaw a nangu mooy ki la jàng alxuraan ndax Sëñ Tuubaa ko wax dane xam bi am na benn borom kooku bu nee na xam bi yan day gisaa ba ci tuwa abada xakam afaadaka min ilmi moom xam nee na xam-xam ki la jàngal xam-xam boo dajee moom na nga suul ay loxoom barkelu ci moom ndax day waral barke na ngeen naamatu ci loolu yokk taalibe gi yar gi macha allah Sëñ Tuubaa mi ngi góorgóorlu Sëñ Ousmane yàlla yàlla sa borom defal tawfiq ak ndimbal gis nga man leer na lu ma leeralee lii may course la noonu noonu ma leeralee day baax barki Seex Abdul Xaadir Mbàkke day baax billaahi wallaahi wa taala day baax man amul sa lu may xel ñaar man dama xam maanaam ku jàpp alxuraan man résultat bi maanaam fan ngay commencé ak fan ngay mujjee maanaam day baax waa ñu déglu yàlla yàlla sa borom taxawu zahiran wa baatinan waaw incha allah sëñ Yuga maa ngi jégalu baax a baax a baax soxna Fatou doon na sant mu ne Ibrahima yaa ko yor ak Mouhamed nee na gis nga maanaam ay yére sax moo jox xam Ousmane kii Ibrahima ak Mouhamed ba noppi def ci ñoom alxuraan benn arfu alxuraan Sëñ Tuubaa nee na kenn mënu ko fay ndax arfu waahidun min alqur'aani afdalu min nabiyyin al-adnaani sëñ Ibrahima mii sa mbokk la ngeen bokk lépp doomu wukk la doomu wënd ak doomu wënd doomu bàjjen doomu yaay moom ngi nekk ci alxuraan di jël sa taaw gis nga moom nii kafu caaxaan de ab taawam la jël jox ko jéem ngay jàngal alxuraan daara ji day continuer Ousmane bi ay daara man na ko am dafay am dem soxla yàlla ndax moom loolu mooy liggéey loolu mooy yitteel ay nasir na ngeen ko ñaanal te taxawu ko di diggante ak moom ay internat lay tabax insha allahu taala ci barab bi fasanti ko ba ci Touba Gueye barab ba bay daara la fay def kon kii maanaam xam ngeen ko yéen a ko yar naka moom ci koñ ñun 2016 lañ fi ñëw 2017 waaye na ngeen xam ne ku am yitte la ku farlu la ku am jom la boo ko gisee bii doo xam ne kii ku am jom la ab taawam da koy jël yëpp ci daara ji ndax bu bañ a yaroo ci kanamu ñaari wajuróom loolu tax mu jël ko mu dem ca daara ji tumuraay Sëñ Ibrahima Gueye mais moo ko yor ci Louga mu jàng alxuraan te ala kulli ani li ñu yéenee mooy boo liggéey nu bàyyam jëlee daara ji dénk ko moom mii lay jël benn bërëb tabax ko ba mu baax jox ko am taawa muy suñ maam Cheikh ak suñ Mahmadan ak yeneen njaboot gi bàyyi sa def te da ngeen xam ne digga mag ñoom ñii seen diggante ak Serigne Sadex moom Cheikh Murtada mii diggante bu rafet la amul dara lu muy dugg moo tax moom ñi barki démoo Njaay la am doom tuddee ko Serigne Sadex Mbacke moom Cheikh Murtada te Serigne Sadex mboolem ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa doon ay sëtam ku fi gën a ragal yàlla gisuma ko fi ku mu dàq jaamu yàlla gën ko jege Sëñ Tuubaa gisuma ko waaw kon loolu da ngeen ko xam bu baax amul dara lu muy umbante ak Serigne Sadex amul dara lu muy umbante ak Serigne Sadex Serigne Mahmadan Mbengue nag Serigne Touba Cheikh Murtada moo ko teg ci kër gii muy jàngee alxuraan billaahi wallaahi wa tallaahi bu dul dëkk man yàlla du ma fanaan ak Cheikhul Khadim lu leer lañ loolu dafa leer moo koy wax. jërëjëf waaye boo dee jëw nit ci safaan saa bu duggee nga noonu ndax dootu bëgg mu dégg la ngay wax ca moom ñun nag lañ doon wax ci sëñ Mahmadan day teew ñu di ko wax muy wute ci barab ñu di ko wax muy fekke barab ba ñu di ko wax ba tey mu dëdd ñu di ko wax day faral di wax ni bu ñu nekkoon ay 15 man ak i mandika duñu laaj suñu waajur yi déedéet dañ naan ana kan moo leen yàlla waaye ñun de Pikine mbedd mu ñu neex dañ koy dox
heure bu ñu neex dañ fay dox kër bu ñu neex dinañ ko dugg te kenn duñu wax accam te yàlla dogal na ni am na ñu jamonoon teel bokk ak ñoom ay at juddandoo ci barab nit dina ñëw nga taxaw ak ñooñu ñu leen di jaay carte soirée waaye bu ñëwee ba ci yow dañ lay teg naan la sëñ bi ñaanal te gënoo leen judd gënoo leen dara yéen a bokk juddandoo yéen a bokk yarandoo waaye dafa am lu nekk ci yow lu nekkul ci ñoom ba tax ñu koy sàmm ci yow kon ki ko def ci yow loo am lu dul sant ko gërëm ko fayoo naar ko xoromam ñun nag sëñ Mahamadan lim ñu defal mënuñu koo fay mënuñu koo fay ba ilaa abad li ma wax rek fan yee passé jënd jëmb dama ne ko daara ji du Ousmane ñun nag mooy ñun njabootu sëñ Mahamadan léegi ba ci jigéen ñi ci lañ bokk ndax bëri nañu toog fii ci jotaay bi seeni lupp yi sëñ Mahamadan teg na ci àll yi jàngal leen buñ mokkul mu leen di kaat waaw soxna maam Jaara ngi nii soxna na koy mais daa xaw a sàggan waaye laxdar yu sax tëral na ko bam jeex kon moom xoolutoon nit ki man jàngee naa ci daara ji ba ami métier daanaka mën naa wax ni fay sax daaw ko laaj boobu Moussa la ñëw sax dox dara ba li jënd ko ngir bëgg mu yegg si ci daara ji da lay wax ne la sëñ Moussa daf maa waxoon ne da doomi sëñ Tuubaa naa jàngale li wajillaahi taalal karim boo ne ko sëñ jamono ji soppeeku na mu ne la waaye waxi doomi sëñ Tuubaa du soppeeku boobu foofu la nekkoon ba tax sëñ Tuubaa teral na ko teral ngay sëñ Tuubaa nag mënut a weesu bi nga fi bàyyi ko ñu tàggee la sa njaboot ñoo toog jàngal la kaam yi balaa ñoo dem kenn ubbi ko tëj ko mu leer ni ñi toog di ko jàng ñëpp nag yaa leen jàngal ba baqal ñun de mosuñoo dem jenn daara fi leen jàngee ba sin mi mara ba alif lam mim zaalikal kitaab barke Seex Xaadim te gënuñoo yées fi ñu dëkk bokk nañ ci ñi fi gën kër sëñ Tuubaa du suñu kër waaye waa kër sëñ Tuubaa lañ ñuy woowee kenn koo gis danga naan waa kër sëñ Tuubaa yaa ngi nii te pourtant ku doon ab murid mën ngaa doon waa kër sëñ Tuubaa waaye ñun la ko yàlla jagleel ñu ngi ko jaarale ci sëñ Mahamadan kon bu yàlla dogalee nag muy dox ñëw ci sëñ Ousmane mii nga xamante ni tey wax naa ni bu du toon moom du ñun ndax moom doomi deret la ñun doomi ruux la ndax li mu def ci moom bu fekkoon doomi jàmbur la sax dina ko def ci moom mu def ko ci moom def ko ci ñun gën a réewuñu woon nag déedéet ndax daana moo wax ma lu mu dul wax Ousmane kon am na fu mu ñu tegoon kon nag bu yàlla dogalee mu ñëw ci loxo lii nag dafa toll ci jamono ndax jamono nag day dox daa fu mu jugee ndax ñi nga xamante ni dañuy jaay sax leneen lu ma mënta tudd dañ koy valoriser ba mu am valeur ñun alxuraan la ñu am moom la ñuy valoriser ba ñëpp gis ko bu ko ñëpp gisee nag ngeen ko ndax dafa toll ci ñu jaay ko nit ñi bañ leen koo wanteel ndax may gi ñu leen koy may di leen ko wanteel moo tax nit ñi fonkatuñ ko liñ leen di jaay rek la ñu jënd tey boo toogee fii yor sa taabal fii ci sa buntu kër di jaay lu am valeur lu seer di ko jaay prix bu yomb nit dina la fi romb dem ba marché jëndee ko lu duubal li nga koy jaayee te bu ñëwee yaa ko yaay gën ne sax marchandise moom jënd lan moo ko waral mooy fa nga ko teg moom la woyofal dem jëndi ko ci vitrine boo xamante ni dañ koo ajal bu duggee kilim ba dóor ko ñu jaay ko ko 100 000 nga koy jaayee junni lu ko jënd te bu ñëwee sikkal la ngay jaay noonu la jikkoy Sénégal kon alxuraan ji ñu am faaw ñu fonk ko ajal ko ku ñëw ñu wan la ni ñun alxuraan bi maanaam suñu Ousmane nii toog di ko jàngale ak ñun jàng ñu ko woon ci sëñ Mahamadan daf ñoo xool bëgg ñu rek di ñu ko jàngale daf ñu daan dóor di ñu làpp ba ñu nooy ñépp waaw suñu lupp yi daf ko daan kaata ba mu dagg waaye ñun de bi ñu demee ba màgg xam nan njariñu lam ñu daan defal maanaam nit daana bañ a mokkal waaye di nga xool nooy yellee ko bu ñibbi te loo xool nooy def ba tari ngir xam nga ni boo demee te mokkaloo la cay fekk xam nga ko kon moom mayuñu ko ci ak neen mayu ko it ci neen ndax luñ daan daj benn ñun ñi nga xamante ne du ñu njabootam ñoom daj nañ ko kon loolee la seen Dramé di leeral lu xam ni nit nag la muy jàppale nit du caagee ni damay bàyyi ba nit ñëpp teew ma def ko fekk ko ci daara ji mu leer na ni am tey làqul fanweeri at ak juróom moom làqu ko
kon dafa toll ci ndawam war a wut xaalis waaye yàlla dogal ay responsabilité gàllu ci loosa ndax lii moom ñaanaluma ko mu doon bàyyam déedéet damay ñaan moom mu doon bàyyam ndax doonu sa baay amul njëriñ doonu sa baay nag mooy def li sa baay defoon yem ca loolu mooy doonu sa baay kon yow ana loo def mais dama bëgg moom mu doon bàyyam maanaam def ñu naan lii mu def de bàyyam defu ko woon fi mu ko yeggale kat bàyyam yeggalu ko woon loolu lañ koy ñaanal te duñ yem ci ñaanal ko mooy dañ koy gunge ndax fu mu tourné kuy bañ ñu gis ñu ndax nit dina ñëw ci man ne ko mi ngi nii dañ ko koy wax booy ne ciy noppam mooy tudd yoga ndax da lay yàqal waaye dara jëy Seexul Xadim fu nit di bañ ñu gis ñu rek boo tourné nit ñu gis ndax du moom de jëmmi sëñ Mahmadan barke Ahmadul Xadim loolee la ñu àndee ak ñun ñëpp nag njabootu daara ji maanaam ngir ànd ngir jàppale ko ngir dooleel ko di dara ji Sëñ Tuubaa maanaam nag ñi fi ne te desandi fi ci waajur yi ne leen bind moom sant na leen waaye ñun ñoo leen sant ndax sëñ Mahmadan mënoon na fee jóge ñu bari ne sëñ Mahmadan lañ joxoon suñuy doom nañ ko nangu te ci mujjantalu sëñ Mahmadan jàngalee tuuti moom mooy jàngale tegtal na leen ko moom bu yàgg moom mooy jàngale sëñ Mahmadan feebar na ay weer moom moo yor daal waaye bi mu fi jógee da nga leen gën a renforcer gën a indiwaat seen njaboot kon kookee doon na def noonu amul bis boo war a xëy teg sa tànk yi di dox sa yitte te ñaanaloo ko ndax moo ko def ci yow ndax ñun nag du ñuy vagabond duñu ay jaahil te ay nit njaay lañ fu ñuy tànnee ay nit dañu ciy boole fu ñuy tànnee ay sëriñ boole ñu ci ki ko def ci yow war nga koo sant gërëm ko kon dañ koy santaat ñaanalaat ko yàlla waaye ñaanal suñu Ousmane mi nga xamante ni moom la yéen mi dal ci loxo yàlla na ko sëriñ bi téeñu ba du tegee ci boppam da koy tiim rek yàlla nag am na ko mën na ko waaye soxna Gini suñu wajur nga dëkk ak ñun ñoo xam li ngay def ci daara ñun njabootu daara yi waxuma Ousmane ñun ñoo sàkk li ngay def ci yeneen i daara nga def ko ci daara yi te xam nañ ni buñ la ko waxee yaa ngi koy def buñ la ko waxul yaa ngi koy def ndax yow alxuraan mooy sa yitte ndax teew nañ ci jotaay yu mel ni yoo xamante ni wax nañ ni baas xéewal yaag lépp yaa ko yëkkati jaay nga ko def ko addee yonent yi kon ku mel noonu nag bu nekkee ci barab danañ ko gën a ñaax dolli ko donte nag li ngay def suñu Ousmane wax nañu ko umpulu waaye du tee ñu ñaan la ko ñaaxaat la ko ak ñeneen ñoo xamante ni mën nañ ko ndax jàpp ci daara ji nag yomb na ndax doom ko sax sot la ko nga ñëw yor sa kilo café jox ko suñu Ousmane ne ko maa ko jàppee ci daara ji na la leer ni yaa ki jënd fukki tonni si ceeb yeneen ak yoon ndax jàppale ko ndax dongo yi bu ñu xëyee dana naan café lekk mburu te nag mburu yu bees dàq la ñuy lekk ñu toggal leen ay soos déw ko ci du ñu lekk mburoog neen mburoog dara la ñuy lekk kon nag loolee yàlla dañu la ci jàppale bu baax di ñaan yàlla nañ ko teewee ay déwén ren nag yàlla daa dogal taw féex lañ ci sa borom wàcceel ndax taw bii mu taw tey ñun mu taw ko suñuy kaw waaye ñu xam ni alxuraan rekk nu ko jaral ndax bu doon mbiri safaan kenn ku ci ne dem na waaye alxuraan ji mu doon la barab bii nag barab bii tey bii ñu nekk tey day misaal lu bare donte biñ fii dugg bàyyi wuñ ko xel waaye bi jotaay bii jeex bàyyi dañ ko xel ndax ki sos daara ji dëral fii way juram barab bii la doon jullee Cheikh Murtada doomi Cheikhul Khadim barab bii biñ koy yeesal tojuñu ko dañ koo yokk ngir doomi Sëñ Tuubaa du fi teg tànkam doon fi jullee nekk fi ñuy raser barab bi dañuy barkeelu ci seen jëmm yi barab bii ñu toog sama mag ak mag yi ñeneen sëñ Murtada teel na leen fii ci jàkka ji ñu tari ndax saa bu musaane ñëw day wax dongo yi nekk ci daara ji nañ ñëw mu xool seeni àll bi barab bii ñu toog kon nag bu hasard ñuy def bis bi tey mu taw ñu mënoon a xool neneen nu ñu koy koloo ba def ko ca baax sunu xel yëpp daj barab bii ba ñu def ko fi kon mooy waral ni bis bi day door a tàmbali daara ji day door a tàmbali sëñ Murtada newaat yoon ma joxoñ ko muy luy liggéeyal si waa ci daara Alxuraan bu ko defee dongo yi li ñu war a tëjee jotaay bi sang bi Fall yow damaa bëgg nga tëj jotaay bi ndax dongo yi dafa am lu ñu war a tëjee buñ ko tëjee ba noppi ñu jox la kàddu gi ndax boo fi teewee duñ la xool sa jëmm wuy jur lan lay xoolee
sa waajur nag dafa am fu mu taxawoon sëñ Mahmadan Mbeng alxuraan bu ko yittewoo day wóolu sëñ Mahmadan doy na sëkk nag nga sant Fall yëkkati sa njaboot jox ko nit di ko nemmeeku ba pare di ko dooleel ba pare lu mu nekk nga nekk ca ànd jàpp leer na ma ni tey jii moom ay yitte daf doon dara moom moo fi teewal ndox te léegi bu la fi yabelee mel ne ni moo fi teew te sa jëmm ji xoolee wuñ ko lenn lu dul jëmmam na la bir nii suñu xol sedd na te noonu la koy seedeel dara jël si waxat bi noonu lay biral ni suñu xol sedd na lool te yow nag boo fi teewee ba bëgg a dem yaay tëj jotaay ndax ñun amuñu lu mooy samaam si yàlla te bu ñu jëriñoo sëriñ bi samaam rek Sëriñ Fallou Fall mii ma doon leeral sànq naan sëriñ Cheikh Fall moom mii mooy mag kon bu tooyee ci jotaay bi woy juróom yabal ko te bu ko woy juróom teewoon cër woy juróom lañ koy jox kon moo fi teewal woy juróom kon Fall gone yi dañuy tënk li ñu war a tëjee jotaay ñu jox la kàddu bi suñu soxlaa bu ko defee nga doxal ko waaw bu gën a tënkee bu gën a tënkee rek nga jox waaw non bu gën a tënkee waaw ñoo ngi siyaar ñëpp di jéggalu lii maa fi waroon jëkk maa fi waroon mujj waaye daa am gan yoo xamante ni nii dana war a ñëw ci man tey ak taw bi te bi may woo départ li nga wax rek jotaay bi dara du saay ndax Cheikh Mamadou Mourtada jiite nañu fii ba tey ci jàkk ji jiite nañu fii ba tey ci jàkk ji bu daan ñëw doomi Sëñ Tuubaa dan naan ñu dañu ñëw yeesalaat néeg bi ñu fomp ko Abdou Ndiaye bi may dégg ak ñi ne ci groupe bi booba la ñuy xam naan climatiseur naan lii sedd na ne est-ce que duñ fi fanaan ak sëñ fii nii jotaay bi dara du saay nag sëñ Dramé nii daf may yëngal saa su ne ci groupe bi fépp bu ko neexoon mu ne jaaruma ci daara ji waaye day doomi alquran bàyyam yoroon daara ñu ngi ko koy jàll saa su ne muy wax kàddu yu passé yoo xamante ni waroon na ma waroon na keneen njuga it sa jotaay bi sa waajur moo daan yor kàddu fii ci kër Sëñ Tuubaa lu tàmbale sa maam da ko jur kon boo àndee Ousmane dara du saay moom nag doomi alquran la doomi alquran la dafa judd ci alquran te Serigne Touba nee na kenn du bëgg la am muy alquran yaa kitaabal karimi anta bibi wa xalilu kuntu xabdu tabibi Serigne Touba gan yi gënoon ci ganam li kër gee xat-xat nga xamante ni mën nga faa def ay weer doo ko gis boo andee alquran da ngay gis Sëñ Touba boo andee alquran da ngay gis Sëñ Touba mu teral la tey jii gone yii Serigne Touba nee na kaamil yi ñuy jàng mu juróomi kaamil ci àdduna moo tee atamaan tàmpum suuf Serigne Touba nee na pël ba ca Jolof Touba bay naan café ca Paris bu ko yëgee bu ko yëgul sama alxuraan ji moo leen di may jàmm te alxuraan nag kenn du ko daaneel ba am ci ndam Cheikh Mamadou Mountakha du jël maanaam université bu 22 milliards samp ko ngir xam-xam juma ak jàkk alxuraan moo koy jiitu bala ngaa taxaw doon imam da ngay jàng ba noppi tey nag damaa ñëw ci daara ji sama yaram daw te suñuy doom seeni doom ñëpp a ngi fi baas bii ñu fi def dindi seng yi baas ak ndox bu yàggee day mëbax baas ak ndox kenn ku ne yaa ngi jël sa doom def ko fu confort def ko fu baax bu jàngee ko jotee nga yee ko 7 heures sang ko ku ne ngi may dégg nag ci groupe bi damaa bëgg ma tàmbalee ko ci man nii kenn ku ne andi addi Sëñ Tuubaa ñu teg ko ci taabal ji jënd ay peketu seng baase seng daara ji daara ji dañ ko war a seng ndax ab baax la te gis naa ni ci ndox mi wàccee te bu yàggee guddi jot muy taw guddi mën naa daanu ci kaw xale képp koo xamante ni yaa ngi fi moo xam kër gi foo mënti ne sëñ Mamadou Mountakha ba ci Cheikh Moustapha Al Karim ku fi mën a toog alxuraan nga am tax moom la Sëñ Tuubaa bàyyi daara ji nag donay Cheikh Mamadou Mourtala moo ko fi tam dama ni ñun amuñu lu ñuy bëgg amuñu lu ñuy bañ benn bëgg lañu am muy ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha ji bala fee kenn jigéen daara ji da nga jaar suñu kaw bañu ñu ci 100 mètres bañu ci rëbës jëwuma ci bàyyi laay bi jiite kër gi du ñu tabax barab ba mu yegg ñu tëj ko loolu mënta ne tabax barab ba mu yegg ñu tëj ko fekk fa ay xale yi fanaan nga tebbi segg yi
ma naan xale yi fan lañuy fanaan tey damaa bëgg kenn ku ne jaayante addi Sëñ Tuubaa ñu teg ko ci taabal ci senge daara téléphone waaw jeex na kon nañ andi addi Sëñ Tuubaa kon ñu bu ko defee nga am loo barkeelu ñoo ngi tuub bu baax Fall Yaram kon mu mel ni li ma naqari woon nee nañ ndigal li muy gone yi dinañ dem ci barab bee ñu tabax waaye damaa xam ne alxuraan moo gën ci àdduna alxuraan ku koy jàng fu baax la war a ne fu confort démb rek laay seetaan rek sëriñ mu tabax jumaay millions yu bari def ko direct di mu émigré ci Touba waaw damaa bëgg ñëpp jàng ci addi Sëñ Tuubaa Fall Yaram ñu lay siyaar Cheikh Ibrahima mooy sa maam sëñ Bass alxuraan mooy sa maam ñu ngi lay siyaar bu wér yow surtout jiitalu ci ñun koroog bi ngay def sa cant gi maam Baat léegi Serigne Cheikh Ndigal ñoo fa waroon a ànd ba mu xëy ba mu ñëw fekk ma ngor la ni ma dama la doon bañ a sonal waaye Pikine laa jógee sa gox ma ne ko foofu de laa def ñu ngi ñaan fa nga yàgg fi loolu tamit sëñ Dara nii rek la sëñ Dara nii rek la soxna si Mbow ñoo ngi siyaar baax yow démb nga ci kër gi démb la sa waajur Baye Dame boo ñu ngi siyaar waaye li ma bëgg a wax seen Juga maa ngi ciy tuub maa ngi jégalu li ma bëggoon xam rek muy xale yi mun maa tëdd sama lal yow nga tëdd sa lal di xalaat ni xale yi li leen tiim doon seen loolu rek moom wax loolu maa ngi tuub. jërëjëf xëy na yëg-yëg la ñëwee waaye sérieusement ci jamono yi ñu génn xëy na bis bi daa xat te yàlla dogal ñu amoon ku doon génte ci bopp taalibe yi Tuuba waaye kon conférence bi day fekk gone yëpp ca barab ba ndax bàyyi laay mi nga xamante ni moo yor baatu kër gi jox ko ndigal sax ci bis bi muy def jox na ko ndigal ci barab ba nañ fa dem sant yi ko kon xam naa gone yi sax bu ñu noppaloo ci conférence bu ñuy tàmbali ca daara ja ju bees ja la ñuy tàmbali insha allah rabbi bu ànd ak dogal yàlla waaye ñu ñaan yàlla mu gën a yàlla ba nekk ay barab yu barab fu fasanti ko te lépp buñ fa duggee mu doon moomeelu daara ji ci dara ji Seexul Xadiim loolu la ñuy sàmm bu ko defee rek doon yi tëj ci jotaay bi ñu jox sëriñ bi mu ñaanal la ñuy jëm ay bismillah ay jëm ya
sonnu ba ma wàcc bam di sóonu bind yéen na xali daanu wala loo ma yàlla mokk kenn saay mu mokk sama xol bi mel ni fees ko xale yëpp ànd bokk kay wàcc feex ma def ko waaye nag de yenn saa yi duñu sonn duñ si bàyyi duñu wàcc duñ ma bàyyi lu ma sonn sonn def ko mu digal de mbaa de ngoon gi suba dee de mbaa ma rax gi sama tànk bi du teggi lu ma sonn rek ñu xeeb ko xale yi dañoo ma lakkal duñu wàcc tam ba noppal ma de coow li duñ ko dakkal lu ñu barki barki xeeb ko te bu doon ne yenn fan la tane sax ne bis bu set la mu ne mun te mooy ci yàlla lu ko mooy de daara daw ko Akhirnya
صوفي ماغنم أجمعين di am baba may daje Qur'anu aqulu ma sofi ma gima ajmain waaye ñoo ñu bërëb gën ñu teew leen sax ngir jàng da ngeen di ko waxaat man dara yoon bu jënd ñaar ndax Aliou daa wax gën jàng moom ñu jàngal ko di ko jàngal ñu dama wax ni vraiment jàng ma jàng ko ba pare waaye bu jàng dama wax ni bépp sëriñ bu mën a doon bu samp daara di ko jàngale war naa samp daara ñu ngi ko jàngale moo xam sëriñ bu mën a doon léegi bu ñu amee ko mel noonu nag ñu koy defal comme bu ñu ko su ma nee ko
yaakaar naa ne dara ëpp ko barke dara ëpp ko teel waaye dara ëpp ko tool waaye léegi bu ñu wax léegi naan heure bii 8 heures ba 7 heures ba midi nga toog waaye balaa boo toogee midi tënku ñu wàcc ndax dara am ñoo xam ne du ndox te ñooñu faaw nga am ñoo defal ñoom nga xam noonu mooy continuer ba waxtu aj boo toogee ay ji nekkaat ba timis te boo wàccee dana am si bopp yoo war a def nga xam daanaka tëdd moo lay tàqalee tombé bu gàccee daanaka nga lay def dara baax ndax li ñu wax rek koo xam kon nag yéen ñi parents yi gone yi laa bëgg a xam parce que coono bu méttee métti la ne loolu ci jàppale nga xam ne fay moom mënuñu ko woon chance ñu koy demee si jàppale bu baax a di ñaan nag barke bi soppeeku soppeeku ak ay jàppale képp ku bàyyi ko war a def yow barke bi loolu baax garaay bi ko suñ tool bi ñu wax nag daal nit ñi nga xam ne suñ jël daa xel yow nit lool ñaax waaye nag loo xam ne ñoo ngi jégalu bu baax nag tàgg bi daanaka dañ ko mënee ñu ngi ñaan daal képp ku biir sa bopp yàlla barke bi soppeeku. amiin yaa rabbal aalamiin. nee na amiin. yàlla barke amiin. nga ñaanal suñu mat bi ñu jàng ko ndax li muy def kat bu jafe la dëgg yàlla nga ne bu ñu Dakar bi ñu jàngalee alxuraan dañ ko jàng dañ koo xam dañ koy jaar garab bi daal waaye su gën a naqaree jàngalee Dakar rek loolu moom ñu gën a xam ne ak bu ñu def ba tey kat jaay na ci li ñu wax ñoom ñu war a baax ko sa baaru dugub bi bu ko defee ñëpp tàllal la ko amiin